Allah shukran jazila sayda yalna yalla doli weral barki donc ñu tambali li nga xamne moy waxtan bi di wo sanga gey mu sunu papa papa Mamadou Gay Bayfal diko wax mu jégué ci donc diko bayax kaddu gi mu waxtanal ñu ci li nga xamne mom moy historique mosquée de la divinité bismillah san a'udhu billahi minash shaitani rajim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim bismillahir rahmanir rahim mbokay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di len ziyara di len balu aq di jidal ci nuyo bi Mawlana Muhammad Nabi Gay indu Muhammad Sene Gay khalifatullah fil ardi waye di ci tek suñu waju li nga xamantene ñoo nekk ci boram di nuyu suñu yaayi suñu magge ak suñu rakke waye di nuyu njabotu baye Mohamadou Gay di jidal ci nuyo bi Mohamed Lamine Gay ak suñu waju bu jigen dafa am tay ji ni ñoo xamanteni ay gan lañ ñu joggé fu sori ta c'est la première fois ñew ci juma ji ta bari na ci ñoo xamanteni dañuy dégg mosquée de la divinité rek dafa joggé juma ji dafa joggé asman wacc rek ta xamuñu wacc gogu nu mu démé lolu mo waral ñu tam suñu jëm yi xébu yi pour ñu ñew expliquer gëlen tay ji li waral woté bi waye ñu ñew expliquer gëlen wacc gogu nan la démé té it am na ñoo xamanteni ñi ci mbolo nabi allah bi di dégg histoire juma ji amna seen xel di ci ñaar ñaaré tay ji kuma dégglu di nga xam histoire bi nan la démé fa sang bi da départ ak juma ji ba nim waccé kon nak mbokk yi juroomi juma ñoo am juroomi juma la yalla santané ñu tabax ko ci kaw suuf juroomi juma moy juma yi ndigal juma ya nak bari nañ lol ci aduna bi wakam gi rek bari lay juma waye juromi juma yo xamanteni juromi juma yi ndigal la ba ca ñeuk moy kaaba ga mom la yalla ñeuk santane pour ñu tabax ko juromi juma ndigal yoy nonu jerusalem sa la bok juma yi medine ci la bok waye juma yi touba ñentel juma ci la bok juma ji nak mom mo ñew tejj juromi juma yoy ndax ku nek xamna ni kaaba ga mo ubbi waye masjidu rabani bi mo tejj kon nak ba jamono yi dor kaaba ga la doré waye bi jamono yi tejj juma ji la tejé juma ji nak ñu bari dañ may fekk ma tok ñu ñew ñu dama dégg ñu né mosquée de la divinité cette mosquée est descendue du ciel ñu né ma ndax juma ji ni mel ni ak bâtiment bi ni mel ni karaw ni mel ni yépp ni la joggé ci asaman ci wacc wallahi ya gëna tok fi nit ñew di ma laaj loolu ne ma dañu dégg juma gi dafa jogu asaman wacc rek ñuy laaj ndax comme bâtiment bi ni melni non la jogué asaman wacc kon xam ngeen am nañu xamantene loolu lañ fokk waye kon nak jaadu na ñu léral leen mbir mi nu mu démé sang bi néna la nuit waxul le jour la nuit la wax ndax té suñ borom mënu naka won juma ji ci bëss bi tay ji suñ borom mëna dogal nga añ ba sour teud di ses mu defal la ci batin bu yeme ndax lolu amna amna gor yalla bu mag bo xamanteni dafa don xey julli ju fajar dem ci jumaaja bimu deme ci jumaaja du julli imam bi bimu jite ba nopi muy warate ne ngeen gor gorlu bu baakha baax ndax yalla meuna jël gileem akup sefam jaarale ko ci bën bënu puso gor gi daldi re daldi ci imam ya sa xorom rek gor gi daldi bamtu wat lolu bimu ñewé ba waxtu tusbar jot imam bi jita war ba nopi def ñaan ne ngeen gorgolu bu baakha baax ndax yalla meuna jël gileem akup safam jaarale ko ci bën bën pousa gor gui daal retanat gor gui neena bimu ñibbe ba dem kërëm ba añ ba nopi ba teud neena mu forbeut neena bimu forbeut ci batine suñu borom daf ko mu nekk jigen gané ci aduna nekkatu tank di ram ba nekk mak ba nekk mu kalaf suñu ñuy utul ko borom kër mu sey dem ba am fa ñett doom magete nonu ba fatu neena ci même période bobu nonu muy nelawé suñ borom dafa ko mu gané ci aduna nek goor nek waxambaana jaar fi goor wara jaar yépp ba tollu ci am soxna ñu udal ko soxna mu am ak soxna soos ñetti doom ba nek magat ba wacce liggéey lool yépp mi ngi xewé ci digënté bi muy nelaw tousmar gi ak takusan gi
néna bimu waccé liggéey soxnam yéko ci nelawam né ko djugal takusan jonna néna bimu djugé mu daari japp dem ci djumaaja bimu démé ci djumaaja imam bi djité takusan ba nopi dal né na ngeen gor golo bu baax ndax yalla mën na djël gileem akup sefam jaarale ko ci bon bonu busa gor gina nak é imam lolu tutina yalla mën na lu raw lolu man mi jaar nak fakk man fo man jaarna fakk jaar nak man fo xamanteni ci digënté tousba takusan gi mo raw lolu kon nak lama len bëgg wax ni rek li tax sang bi né la nuit ndax té mënon na nek le jour comme nima ko expliquer légui waye sang bi néna la nuit du jeudi 28 au vendredi 29 juin à 1973 néna dama tudd goudi sang bi ñaari jëm lu yor jëmu doomu adama ak jëmu lèr jëmu lèram la yalla fëgg naka yow mohammed séni mu nako la bay ko mu nako jugal nga xol asman sang bi néna ma juk teen xol asman gis juma juñ ma officiel premier asman xawma nak juroom ñaaral asman la jugge xawma juroom bedd la jugge xawma juroomel ba la jugge xawma ñentel ba la jugge xawma ñaaral ba la jugge waye ñi mako officiel premier asman sang bi néna ma dégg kaddu gunema nek bi kat dama kay wacce top ko juma ji officiel premier asman tim aduna bi yépp motax juma ji pour monde bi yépp la néna mu tim aduna bi yépp tay ji fuko yalla wacce rek falako sang bi don tabax fuko yalla wacce rek falako sang bi don tabax waye alhamdullah biñ ko yalla wacce le fi sang bi néna mu top nek bi ména parent bi wacce di dayanu di wacce di dayanu di wacce néna ma top ko yenn say mo ni ma top ko yenn say mo ni ma top ko di dayanu sang bi néna xoluma tax ci souf ma ngi jël samay beut rek takko ci juma ji ndax bëgguma limay xol ni reccima néna juma ji nek lèr di wacce sama jëm nek lèr top juma ji lèr di top lèr muy topal jëm muy top juma ji di wacc muy top juma ji wacc néna juma ji lumuy gëna wacc rek di gëna jël forme ndax ku nek xam nañ avion bu kawé jëm ji day touti waye bu jégué day am forme bu mag néna juma ji lumuy gëna jégé ci rek di gëna am forme sang bi néna ma koy top diko top diko top ba aksi ci xurwi néna bima aksé ci kaw montagne fa la na la nak ci la def escale taxaw juma ji gëna jël forme nak daari wacc néna ma ngi xol juma ji lepp ngi lèr lepp ngi lafet mi ngi melne nga taxaw ci montagne mi di gis bato ci digg gi ak lampam neen lu la gis lepp nga fat mune mune Allahu akbar dal di magal sun borom ndax te lima gis yemena rafet na neena ma dal di taxaw escale sama yaram yimbuna sama yaram neena ma taxaw escale di top di xol juma ji di wacc di wacc di wacc di wacc bana deret fiñ ko samp ni neena sang bi neena mu dal di nak jaar jamono bobu fi amul won ay escale ay montagne le won mu daari jaar ci montagne wacc neena bimu ñewé nak ba fi ci porte principale bi ci la xol ci kaw gis ñu bind ci batu Allahu akbar ci mbindum urus mune j'ai vu le mot Allahu akbar écrit en lettres d'or au dessus de la porte de droite kon nak juma ji batu Allahu akbar la waccale ku mësa gis lool ci aduna juma ji waccale batu Allahu akbar lool képp doyon na kéman sang bi neena ma daari dugg ci biir néna buma xolé miri juma ji day melni miri dañu duggal lampe ci biir may gis fer bek béton bek lepp ni mu rangé wo suñu borom dima won lepp waye mune en même temps suñu borom dima dicté wala ci sama xel fi ni lay mel may capté rek néna bima ñëwé nak ba ci kanamu juma ji ba nga xamanteni imam bi di jitt fa lay taxaw néna ma jék jék xol gis lèr guy ballé fofu ci imam bi fa muy taxawé ma dégg kaddu gune ma fi moy buntu asaman waye yamul ci lool dé mune ma dégg kaddu gune ma fi buntu asaman la fi kenn du fi taxaw ñaan suñu borom dila gantu sang bi néna buntu asaman bobu képp ku fa taxaw ñaan suñu borom gantu la mune yow ya déssé sel damal nga xol demu ju sel mu taxaw fa ñaanal la waye fofu kenn du fa taxaw ñaan suñu borom dila gantu kon nak mbokk yi buntu asaman baangi ni ci biir juma ji buntu asaman bi benn juma ji kessa la amul fenen fi buntu ñaanu kay la sang bi néna nak kon ko digg na kaddu gunuma fi buntu ñaanu kay la man tamit damay ñaan ah bu doon ni ku nekk di nga am loy ñaan sang bi nak ku nekk yaakaar ni lu nekk lay ñaan sang bi ne yalla ma ngi lay ñaan al hudda ma ngi lay ñaan taqwa allah ma ngi lay ñaan aslaha bu doon ñun niti aduna yi ñi ngi ñaan ay kër gu rafet auto bu rafet nangam ak nangam waye sang bi neena ñetti la fa ñaan njub ragal yalla selal te lu jitu lol suñu borom defal namako ndax suñu borom won nama bata al hudda ci asaman kon nak dama koy ñaan rek pour fédel ñetti baat yoy non neena ci nonu ci la continuer